des marchés publics mais bu fekkee ne loolu amul mooy retard bu mag la dem question bi dafay expliquer rek retard li tax nag man position bi ma ci am waa APR yëpp ne nañ opposant la moo tax waaye ndokk waaye opposition bi ma ci am mooy président de la république dafa bëgg waaye waa APR yi fi nekk tam ñu jéggal ma président seen waa ji su ma doom bàjjal la gars yi ne nañ xanaa sa doom bàjjal la ndax dama ko xaw a kii waaye dama ko yéene rek mu doxal moo tax li ko Idrissa Seck waxoon ne ko nag comme yow yaa jël aw fas def ko sa emblème mu parti foog ñu koy caw bu baax ndax mu gën a laab ndax mu gën a jaabal donc dañ koy caw rek donc li ma jàpp man te su ma xàqulaay taala rek laay wax mooy que ne am na yéene buur di bummi mooy li ko Bamba Ndiaye tudde woon Jimbóori te tudde ko tey suba mu demaat ca moom ma ne ko waa Jimbóori bi nga ko doon woowee nag mu ne loolu weesu na loolu bokkatul léegi waaye Jimbóori boobu noonu dafay mel ni dafay li mu def nii daf koy dëggal ndax li ma ko meree man bokk na ci du man li ma ko meree li ma d'accordul ak moom mooy nga dem ci élection présidentielle campagne présidentielle wër Sénégal yëpp di def offre politique ñëpp di la déglu nga naan lii laa bëgg sur le point du point de vue institutionnel lii laa bëgg sur le point du point de vue économique lii laa bëgg du point de vue politique lii laa bëgg du point de vue social mais kan moo dégg président Macky Sall ci biir campagne bi mu ne dina supprimer poste premier ministre amul fenn fu mu ko wax dafa am loo xamante ni sunu Afrique moo xaw a sonal askan bi mooy politique yi dafa am triptyque bu désolant loolu laa leen di wooye un triptyque très désolant et macabre à la fois boo xamante ni moom la ñuy am ci seen jëbësière ci seen gafaka mooy séduction élection trahison bi campagne bi jubsee yéen ñi amatu leen woon jàmm Caaroy kenn amatul woon jàmm Caaroy ndax dugg beeg génn gi ñi ngeen gëjoon a gis ci ñi ngeen fal yépp gisaatoon ngeen leen di leen jot nag ñu sanal leen wit di añandoog yéen di reerandoog yéen di ndekkeendoo ak yéen waaye est-ce que am na loo xam seetluwu leen ko bi ñuy ñëw ñoom ñëpp ñii dañoo yor ay caméra ñii dañoo yor ay photo ngir dañoo bëgg kër gu ñu dugg toog ne ñoo ngi def proximité ñu photo leen dugal ko ci Facebook bi ngir wan président wala premier ministre ne ko gis nga de ay jàmbaaru fàkk tëdd lañ ñu jege askan wi lañ waaye ndax jege nañ leen ndax yéen a ngi faju ni ngeen ko bëggee ndax am na ku leen di jooyal bu dul campagne laa wax école bi seen école bi ngeen amee fii ndax am na ku leen koy jooyal ndax am na ku leen di jooyal seen titre foncier yi bëri na ngeen ay papa ak yaay yoo xamante ni seen xel dalul tey ndax fa ñu dëkk amaguñ titre foncier boo xam ñoo ko moomal seen bopp c'est un problème de la banlieue su ma duggee bi oto bi daw sànq bi may dugg see ci banlieue bi su ma duggee ci banlieue li may njëkk a constaté mooy l'absence de l'État absence de l'État loolu du parparloo du dara lu ñuy xool di ko gis la amul État daanaka problème yi ngeen di am na seen waajur yi ba ñu ñoom ba ñu nekkee tout tànk am na problème yoo xamante ni ba seeni doom doon problème yi problème bi nekk fi ba tey dafa am lu benn boroom xam-xam tuddee la promesse républicaine bu fekkee ci république la ñu nekk la promesse républicaine mooy que ne chaque génération doit vivre mieux que la précédente mais tey xale yi fi nekk tey seen papa yi am na njàqare seen papa yi am na njàqare ndax dañoo gis ne seen papa yi sax dañuy toog naan leen jamono neexoon na mais kon catastrophe am na ñu échoué ndax li gën a taw féexe tey mooy bu ngeen jëlee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi muy joxe bakkanam njabootam di tasaaroo mënul nekk ak njabootam mënul yar njabootam mënul nekk ak ñi mu gën a bëgg ci kaw suuf dëkk ba mu bëgg sax mënu faa dëkk muy Touba ndax résidence surveillée biñ ko téye woon ci njaari mais li mu bëggoon tey mooy ñun ñu am tawféex di dem ak a dikk dëkk ak suñu njaboot suñu noddee ñu dox ndànk dem ci jumaa ja waaye moom résidence surveillée lañu ko téye ba mu wuy ji boroomam loolu mooy responsabilité de génération loolu la Mahatma Gandhi def loolu la Martin Luther King def loolu la ñeneen ñi def waaye yéen ñi nga xamante ni ñoo jóg tey ne dañooy joxe seen bakkan ngir ngeen gën a mucc ayib ana ñu tey ñii ña nga Fann Résidence ñii ña nga Sacré-Cœur foofu la ñuy am seen i appartement dëkkuñu sax ak yéen muy député muy maire donc la responsabilité sëriñ bi c'est nous donc loolu continuité lay nekk ci assemblée nationale donc poste premier ministre bi pour man li ma wax c'est une volonté d'omniprésence mooy da ngay dem ba jàpp fëgg sa din ni la waaj a waxoon ne ana rabbukumul ahla dafay dal sunu gaay yi nag
da ngay dem ba yëg ne sax yow rek yaa fi nekk ndax ñoo ngi lay tijjil buntu bi di la ko tëjal gars yi naan la doo nitu kese nga jàpp ne nit ak dara nga. loolu moo tax taalibe rek moo am solo mooy li Cheikh Abdou Khadir Jeylaani te sëriñ bi fàttali ko léegi wax ne xool naa yoonu yàlla yépp tawaddox moo ci gën a gaaw mooy toroxlu. ndax boo yëkkatoo gis nga la daggoon baatu Firawna dagg baatu gaa yooyu nga xam yëkkati woon nañ seen baat jaasi jooju ba muy dagg baat yi ba tey duggul ci bar mi nag ku yëkkati sa bopp rek mu dagg ko. xoolal ci Afrique ñi nga xam demoon nañ ba ne ay roi la ñëpp xoolal ni ñu mujjee xoolal Ben Ali xoolal Moubarak xoolal Bouteflika xoolal Omar El Bachir mburu moo ko daane mburu augmenté mburu rek moo tax yàlla kenn du moom. am na ci koo xamante ni yoo la ko yónnee woon yoo mu dugg ci bakkan bi mu ne nañ dagg bopp bi defal ko ci bopp wurus ndax mënatul dëkk ak yoo bi moo tax yàlla rek mooy yàlla kenn du yàlla ku dul moom. donc ñii yor tey ku leen di dimbali da nga leen dimbali rek ñu xam yàlla ragal yàlla su ko defee ñaar dinañ am doole te ñaar bu ñu amee doole rek dëkk bi jag mooy xale ak jigéen. loolu moo tax yonent bi salaatu alayhi wa sallam bi ko sunu borom yónnee daf ko jaarale ci vulnérabilité yépp waaye dafa bëggoon mu xam ko bés bu demee ba nga xamante ni li mat ci moom mat na ci moom bañ jox ko mu mën a corriger vulnérabilité yooyu fépp fu mu ko fekk corriger ko. loolu moo tax tamit ñun ñi nga xam yonent bi salaatu alayhi wa sallam ci moom la ñuy dellu fépp fu ñu fekk vulnérabilité yooyu dañ ko war a xeex muy xale ak jigéen. daf ko jaarale ci vulnérabilité xale jaarale ko ci vulnérabilité jirim jaarale ko ci vulnérabilité ñàkk jaarale ko ci beneen vulnérabilité bi gën a métti mooy boole ko ak jigéen muy Sayyidatuna Hadija. te nii ñu koy jàngalee nii Hadija mel ni koo xam dafa xëy rek nekk benn jigéen bu am doole yor business am c'est faux fu métti la jaar ci biir Makka ba tey jii ñoo ngi doog a bàyyi jigéen ñi di dawal oto kon kay jigéen mosu fa am doole dañ leen daan suul bu ñu juddoo boo amaan doom bu jigéen da ngay am kersa da nga koy rusa yëgle Hadijatu di xeex ba nekk li mu nekk donc suñu borom boole yonent bi ci vulnérabilité yëpp donc tey jii Sénégal ñi fi gën a sonn 70% de la population tey amuñu juróom 35 ans fanweeri at ak juróom boo jëlee téeméer bu ne juróom-ñaar fukk yi amuñu fanweeri at ak juróom waa ñooñu nan lañ leen di def kenn ku ci nekk ci yéen ñaata nit la xam ñaata waxambaane la xam yoo xamante ni amuñu lu ñu yóbbu seen kër bu ngoon jotee ñaata waxambaane nga xam yoo xamante ni am nañu métier waaye métier ba du leen jural dara lu ñu lekk rek xanaa bu ñu wàccee lu ñu jënde fonde tëdd. L'État a failli donc supprimer poste premier ministre maintenir poste premier ministre waaye lu muy soppi ci suñu dund ñun entre nous na am juróom fukki premier ministre na bañ a am premier ministre ça change quoi hein c'est un retournement de situation boo xamante ni pour man duñu beneen bi mooy assemblée nationale li ma wax léegi dafa jëm ci assemblée nationale keroog ci émission bi ma mujjee def dama leen wax ne leen sëñ Fallou Mbacké dafa daan wax ne kilifa bu ne war ngaa ëppale sa bopp sa njaboot am yitte seen xel jël la sëñ Fallou nee na nee na képp kuy kilifa war ngaa rus loolu saa bu nit ñi amee yitte rek seen xel jël la mais yéen tey ban soxla ngeen ni am seen xel dem ci assemblée nationale ndax kenn ci yéen jàpp na ne assemblée nationale bu Sénégal dina ko jooyal ay dina ko fompal ay ronkañam su amee ngeen wax ma député yi ngeen am booba ba tey yéen a ngi am député nag lan la leen député yi jëriñ man de xaw ma ko honnêtement sama dëgg rek laay wax xaw ma ko ah donc li sëñ Muntaxa di wax yàlla na fi yàgg te wér dafay wax ne nag ku nekk xoolaat boppam yow miy joxe sa carte xoolaatal sa bopp yow mi ñuy ñëw sa yaay ngay nangu ñuy solal sa yaay benn tissu mu daw a daw bay bëgg a dee yow it xoolaatal sa bopp sama yaay jey sol loolu tamit na xoolaat boppam ndaw li nga xamante ni am na doole xamuñu nu ñu koy def ñu solal ko t-shirt jox ko 2000 francs jox ko 5000 na xoolaat boppam gars yi solal nañ leen t-shirt ba pare élection yi jàll na anañu tey bu élection yi di ñëwaat ngeen leen di gisaat ñu ñëwaat ci imam yi nag gis nga ca Dalifor la fa xewoon xaw ma soosaat ah maa ngi tuub bu baax de tabarkalla donc na ku ne xoolaat boppam kenn ku ci nekk te li Serigne Touba waxoon ba muy dajeeg ba keroog ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxante woon ak moom loolu du deñ ku bëgg a exercer sa responsabilité ci sa société da ngay am xidma waaye doo ci yem da ngay dund na ko Cheikh Ibra doon dunde mooy xidma mooy lan mooy effort individuel
intense boo xamante da nga koy def mooy yow da ngay sonn lool ci sa bopp ngir mën dara waaye boo mënee ba pare benn yitte rek nga ci am mooy nan nga koy delloo waate askan bi loolu mooy xitma effort individuel intense pour au service exclusif de la communauté loolu mooy xitma loolu la Cheikh Ibra def boo demee ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Bachir daf koy leeral lu bari ni nga xam noonu la doon dimbalee taalibe yi di leen dimbali di leen taxawu bi nga xam dem na ba Cheikh Ibra am na colon boo xamante ni ci Sénégal benn tubaab boo xam yéem na ko ba tudde ko doomam Cheikh Ibrahima Fall Carnot la tudd yaakaar na yéem na Cheikh Ibra ba tuddee doom Cheikh Ibra ndax ci ay qualité humaine am loolu tamit dafay tax ñu xoolaat suñu bopp ku ne Baay Fall nga nan nga war a nekkee war ngaa bari xam-xam lool war ngaa yiw lool waaye yi askan wi war na laa yitteel lool fu ñuy yàqee duñ la fa fekkee waaye fu ñuy defaree yaa nga fa fu ñuy sacrifier woo rek yaa nga fa ngir nit ñi mën a am mucc ngir nit ñi mën a am tawféex loolu la Serigne Touba waxoon mag ña mu doon waxal keroog te yonent bi waxoon ko loolu la ñu waxaat ñun rabbi asxaabaka bil immati wala turabbihim bi darsi faqat yar leen ci itte ci seen borom waaye bu leen yar ci am njàng rek la wax nag kon njàng rek doyul enseignement doyul éducation moo gën a wóor waaye yor sa njaboot rek mel ni ñu yor ay xar ak ay nag lekk ba suur naan ba màndi sëy ba doyal loolu du àdduna de li ñu fi indi te bàyyi ñu fi ruu la ruu ak xol ak xel sa ruu ak sa xel ak sa xol nan ngeen koy bàyyi xel ni ngeen di joxe seen jëmm yi ñuy lekk ba suur nan la ñuy joxe ruu gi tamit muy lekk ba suur gis nga noonu lañ ko doon joxee nii comme man Fall laa sant kon man du ma jaañee nii fi mu ne nii yëgatuma xiif bi ndax ruu gi lekk na ba suur jaañee ni moom xam naa bu ñu leen joxul léegi ñëw nangu micro bi donc di leen gërëm bu baax di leen sant jërë ngeen jëf